Affect ak BBM daal affect ak BBM seen mbégte seen suñu yitte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا ولا البلا سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا وآل الوالي mbokki ak Safina TV BM ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di ziar baax suñu xaarim tey jii nag ñu war a ñëw ak yéen ci waxtaane hadiis bu am solo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iyaakum wal hasad fa inna al hasada yaakulu hasanat kama taakulu naar xatab mu ne maa ngi leen di dénk ngeen moytu iñaan ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme di safara di lekkee mat loolu nag boo xoolee suñu cosaan ca maam Adama ba ci suñ jonn yàlla tey jii moo nekk luy dox iñaan tey bu ñu ko war a waxtaanee dañuy commencé si suñu maam Adama jàll ci yonent yàlla Nooy yonent yàlla Lóot jàll ci yonent yàlla Muusa ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu iñaan moo tax Iblis rëy jàpp ko balaa ñu naan diw dafa rëy rek iñaan njëkk dugg ci xol bi ndax da ngay seq ak nit wala nga tolloo nit mu xool la iñaane la su boobaa balaa def dara iñaan gi mooy njëkk a dugg wax dëgg yàlla salaa salaam na ngeen moytu iñaan yonent yàlla Adama Iblis ba yàlla benn yonent yàlla Adama Iblis da koo gis ñu teg jëmm ji noonu dafa ko ci ruu Iblis daan romb jëmm ja waaye bu mu ko daan romb nag da ko doon ba sa xel ni li ñuy wax da ko ñaane woon bay suñu borom dafay ruu teewul mu teg ko bët mooy li wala fi jox la naa teg bët da ko tegoon bët ba suñu borom def ci ruu bu teg ko bët rek mooy ñaan nga rek ma nga xamee ne maanaam mbir yee dem na ba fës li ñu war a àgg ci fa sajada al malaikatu kulluhum ajmain suñu borom digale ñoom ñëpp ñu su jóoral maam Adama ci la Iblis bañ googu mu bañ nag iñaan ga moo fa jiitu yàgg fa lool moo tax Iblis bañ rëy dikkal ko bañ toroxal ko génne ko ci yërmande suñu borom suñu borom tabaaraka wa taala boo ñëwee ci yonent yàlla Luut soxnaam da ko iñaane woon njëkk mu koy weddi ndax moom soxnaam da daan def saa boo amee ay gan soxnaam taal bu rëy su ko defee waa dëkk bi xam ne yonent yàlla Luut am na ay gan ndax ay nitam ay góor jigéen la ñu woon saa bu yonent yàlla Luut amee gan dañuy dagg ñëw di sàkku si gan ñooñu léegi nag soxnaam si nag moo daan informé yéeféer yi xamal leen na leen yonent yàlla Luut am na ay gan lan la leen a informé daan taal bu ñu seen taal ba jóg ci kaw rek ñu xam ne yonent yàlla Luut am na ay gan ba ni malaayka yi suñu borom yebal leen ñu yor jëmmi nit ñëw gën a ci yonent yàlla Luut soxna sa def nam daan def gaa yi yaakaar ne ñii ay nit lañ fekk ñam ay malaayka lañ ci la leen suñu borom toroxalee xam nga loolu mooy soxna soo añaanee borom këram moo jiitu si moom laata mu koy weddi yonent yàlla non alayhi salaatu wasalaam doom ja da ko weddi woon dafa mu weddi ko dafa iñaane bàyyam ni mu yor li ko yàlla dénk ba tax mu weddi ko ba mbugal ma ñëwee doom ja daw yéeg ci kaw doj wa lan la ko wax dana ko ñëwal dugg ci gaal gi mu bañ mu ne ko sa aawi ilaa jabali yaxsimuni minal maa damay yéeg sa doj wële sa ndox mi lu mu bari bari dinaa mucc ci ndox mi sa ndox mi lu mu bari bari dinaa ci mucc mu yéeg ci doj wa yéen yàlla na ko tey kenn du mucc lu dul ko am yërmande yàlla rek ba ndox ma ñëwee
dafa yëg ba ca doj ba faagagalaale ko yonent yàlla dafa iñaanee njabootam ndax lan nee nañ ko ku lay wuutu ëllëg sa njaboot lay juddoo ba tax na ku judd at moom di góor rek mu rey la ndeke Moussa dana judd ci at mi ba folli nguuram te Firawna du xam loolu lan moo ko waral iñaan moo ko waral boo ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baayam Abu Jahlin da ko weddi woon ndax lan maanaam nekk gi mu nekk jirim ak li ko yàlla jox mu iñaanee ko ko ba tax na mu weddi ko di fu mu jaar sax di woote Abu Jahlin topp si gannaawam lu mu wax mu ne leen waxul dëgg lu ko waral iñaan a ko waral Sëñ Tuubaa suñ jàmbaar ji radiyallahu anhu mbokki sëriñ mi ñoo ko njëkkoon a iñaanee boole ko kan buur bi di bind leetar tubaab bi rek naan leen sëñ bi nii lay def nii lay def nii lay def nii lay def di ko jaxase rek ba keroog kañ tubaab bi da ko jàpp si ba Sëñ Tuubaa ñibbisee suul leen ñoom ñëpp ba ñi ci bari sax xamatuñu seeni sët kon Yonent bi salaa salaam nee na nañ jéem moytu iñaan ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke mat kon ñu ngi leen tàggu fii di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu di leen wax nag na leen na ngeen abonné nag day partage vidéo yi macha allah